waaye ñu ne yaay Sophie Ndiaye yaayu Maguette
di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak gaan mu yàgg fi loolu te wér di sant sama supporters yëpp wax dëgg yàlla tey bis bi ala dame na di ñaan ni mu neexee nii rek yàlla na continuer ba le 9 yàlla may ñu ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed di ziar bépp supporter Alioune Seye ak fu mu mënti nekk rek ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfiq tey si ci barke Seydina Mohamed di ziar Fouta mi nga xamante ni wax dëgg yàlla seetaanuma ci dara bi combat bi taxawee léegi di sant sëñ Mor Fall Kéemaan di sant Mamadou Mata Cissé xam nga Mame Boye Diao moom kenn du moom ci man dëgg yàlla maa ngi sant ñëpp Bouré Kees maa ngi koy ziar bu bëri xam nga mais Sophie Ndiaye mi nga xamante ni sunu maman la moom xam nga moom mooy sunu parrain international ñu ngi koy ziar bu baax a baax balaa ñuy sant ñu ñëw ci combat bi ba pare parce que tey dañu fekk fi mbaru Guédiawaye yëpp tey Lac de Guiers numéro 2 bu ñu ko tuddee tudd Gouye Gui tudd ak tant d'autres ñu ngi fi ñoom ñëpp waa Guédiawaye tey dafa mel ni combat bee ni toll wala bis bi la wala borom bis bi waaw mooy li ma wax sànq rek weñ moom bu dalee ci weñ keleng rek la mën a def ndax dëgg yàlla ñu ñoo bokk suñu ndey ñoo bokk suñu baay bokk Guédiawaye bi nga xam ne mënuñu ko xar ñaar mënuñu ko séddoo xam nga c'est normal rek kenn bokk xewle rek ñëpp teewal ko ndax dërëm bi génnul gaal gi loolu dong la mais du dara waaw ñu ciy sant yàlla bu baax te xam ne ñu ngi xaajandoo di dóorandoo di ñaan yàlla defal ñu ndam rek ci barke Seydina Mohamed. xam nga combat bi nga am ak ki ngay bëreel. waaw xam ko moo tax ma jël ko te ci kàttanu yàlla dina ma suturaal may ma ndam le 9 incha allah. moo doon tax. waaw Alioune Seye Baye Fall bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. moo doon maa lay fay. démb dañu dem bu benn presse su ñàkk jariñu mu ne ñu boo xeexee mu duma la boo bëree mu daan la ndax moom ndaw la te dafa nekk si yoon te yow da ngaa yàgg si yoon bi 2 questions la am nag pour yow benn nga noonu. fan ma ñëwul. waaw pare na waa gaynde gi waaw maa ngi lay ziar. baal mi. waaw loolu ak làmb ñoo baaxoo. nit ku nekk boo jëlee avance sa morom. c'est normal nga wax li nga gëm wala loo gëmul sax yenn saa nga wax ko. mais man loolu concerné wu ma man li ma concerné moom mooy. le 9 incha allah man li ma entraîné ak li ma indi loolu moo ma concerné ci kàttanu yàlla ma yàlla may ndam loolu donc moo ma soxal. sama dernière question mooy nekk 2 questions rek la am. dama gis ne moom première défaite am. Boy Baol moo ko jox. yow sa dernière défaite Boy Baol moo la ko jox. ñaari défaite yooyu noonu ngeen am ko mujj koo am moom mu njëkk koo am yow nga mujj koo am est-ce que combat bi Alioune Seye 2 xam na li ko ci war bu baax a baax. maa xam li ma ci war bu baax a baax ndax ndam rek moo ma ci war leneen waruma ci ndam. mooy journaliste yi keneen ak keneen kuy wax dama waxi ndam rek ndax man waruma am leneen lu dul ndam ci kàttanu yàlla ndax mooy li may wax rek lamb bu doon tarixa jaamoo naa ko côté bu ne dëgg yàlla ni lamb moo ma deseel te daf maa war a fay ci kàttanu yàlla ci combat bi la may fayee Alioune Seye maa ngi lay nuyu sama première question mooy dañoo dékk micro amateur yi ñu ne Alioune Seye combat bi ndax dafa xaw a retard ci lamb combat bi moom mooy kii am sànni tàccoon ci combat bi mooy las quoi que ça soit nga génnee ci li nga xamante ni mooy loolu quoi muy ñaar ñi muy positif wala négatif nañ bi mooy sa las waaw xanaa déggoo sama wax léegi Fatma Dia dama ne na su ne ni bugguma dégg lu dul victoire waaw 16 victoire lañ am bugguma dégg ndax man damaa bokk ci lamb damaa war a continuer sama waxam ndax xam nga di toog doo bëre te xam nga baykat waru gëj tool daal loolu tax ma jël combat bi mais xam nga ne waa Sénégal waa àdduna waa lamb ji xam ne ne combat bi du combat mais ci kàttanu yàlla nee na mbër mi ki ñuy gunge ak kii gunge waate du benn te yow da ngay gunge waate rek waaye kenn du la gunge. lan mooy dañ lay gunge li nga wax ci lamb léegi. non moom moo xam nu ma koy tekkee man comprendre ma wax jooju. nee na yow kuy dem da nga koy gunge rek waaye yow kenn du la gunge. mais c'est normal ñu gungente tey maa ngi ni xewle ñu dañ ma war a gunge ñoom bu ñu xewle ma gunge leen loolu du carte gi xam nga carte gi lan la le 9 incha allah ñu ñëw wane jom wane fula yàlla may ma dam loolu may wax yëpp sa ginnaaw soo di doon pression ci yow ci combat bi. yàlla xam na ne man tamit dootuma ko ne ci làmb barki maam Cheikh Fall damay lekk suur nelaw ba doyal yeewu dem entraînement barki maam Cheikh Fall raf laa yem yemul ma ko combat bi ndax xam nga ku neex a gunge mooy ki ñeme fa mu jëm pomme yi dama ko mën loolu xanaa cat moo mees rek ak li jaam li bëgg ak li yàlla dogal mais barki maam Cheikh Fall may ma leen 100 francs barki maam Cheikh Fall ñoo ko wax
te lu ne faan kenn du ko jeex yéen si lamb ji ngeen di dund xam ngeen nu mu demee du ma nekk fi sax du développé mais nañ ñaan yàlla la fa ñu cet rek. Alioune Seye ngay bëree combat spécial te ñëpp rek que ça soit muy positif wala négatif lan ngay wax supporter. Pape Madia mënoo ma bàyyi ak négatif man positif laay dund fi mu ne nii man positif laay dund fi mu ne nii ba keroog waaw sama supporter gis ngeen lu ma leen di wax ñoom ñoo jël combat seen bopp li fi am yëpp yëguma tinuma man ñëw rek laa ci am combat bi dina am xeex combat bi waaw dina am xeex mën na am xeex mën na am bëre ci kàttanu yàlla parce que moom dane boo xeexee mu duma la boo bëree mu daal loolu mu wax gëmu ko sax ba pare nee na da ngaa jël ci kàttanu yàlla keroog li xew ci lamb bi maa koy def ci kàttanu yàlla waaw maay bëre maay xeex maay daan dernier mot waaw dernier mot di sant ñëpp rek di sant ñëpp wax dëgg yàlla waaw di sant Sarli Ciss bu baax waaw directeur sol di sant ak Fouta di sant Bayri Ba mais Sophie Ndiaye sama yaay di sant sëñ Mor Fall Kéemaan xam nga di sant képp koo xamante ni yaa ngi sonn ci xam nga Alioune Seye numéro 2 waa diaspora bi ñëpp maa ngi leen di ziar ñi nga xam ne yàgg nañ fa te amuñu këyit yàlla na suñu borom xam nga di sant ñëpp waaw di sant waa Gunaas yëpp wax dëgg yàlla Gunaas maa ngi daan xam nga ñëpp rek gox bi yëpp ñu leen di ziar xam nga waaw di ziar ñëpp waaw nga jëm ci combat boo xam ne mën na ne combat capital la ndax yaa ngi xalaat ci combat yi waroo koo ñàkk suñu papa la yi mën a wax ndax suñu amee combat ikir wàll képp comme combat da lay taxaw jàppale la rawatina si man mi nga xamante ni wax yàlla teraanga jël na xaalis bëri jox ma may ci set xam nga defal ma lépp daal bu koy sant bu baax moom du ma taal si mi nga xamante ni moom mooy sama parrain nag wax dëgg yàlla nekk sama patron maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Cheikh Dieng xam nga koy gërëm di gërëm président fan si kër Maguette Mbaye andaw ba Mama Fall maa ngi koy gërëm andaw maa ngi koy gërëm bu baax xam nga ñëpp bàyyi di Saalum ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm képp ku ma limul rek da nga xam ne maa juum lan moo seen fort yéen waa Guédiawaye